Mame Faly Sarr la passerie de famille ndeysaan samp na béjjën fii Daga Jaxate waaw Mame Faly Sarr borom famille nañu noonu waaw la passerie des îles du Saloum habillé en rouge et blanc def noir ndeysaan sa baat la moom Mame Faly Sarr borom famille waaw 7 janvier 2024 l'histoire retiendra Mame Faly Faly tey lu muy indi nii garam nga la fas de waaw reetaatal ndeysaan ca soldaaru Baye Nianing waaw soldaaru Baye Nianing ndeysaan samp na béjjën moom it ci poids lourd yi ndeysaan 100% de la ligne Mame Faly Sarr gi noonu la passerie de famille gaay ndeysaan beneen champion ngi noonu si porte bi waaw waaw tout droit waaw yaa xadi bu Ngujaan yaa xadi Ngujaan samp na béjjën sama gaay ndeysaan di leen fàttali démb moo final fële ci Kaolack poids léger 7 janvier 6 janvier 2024 waaw yaa xadi Ngujaan nee naa na gaay waaw waaw tey poids lourd la def si de moom yaa xadi waaw borom Ngujaan ndeysaan rendez-vous ci kanam sama gaay aca Fils de Landing waaw mooy samp béjjën noonu ndeysaan waaw yaa xadi bu Ndayane bu Ngujaan di moins ndeysaan kooku Ibou Ngom Italie la waaw Ibou Ngom Italie ndeysaan samp na béjjën de sël bu ndaw waaw sël bu ndaw tamit samp na béjjën sama gaay te 100% général ci sël bu ndaw ndeysaan samp na béjjën waaw dictionnaire Ibou Ngom Italie waaw fi lay nekk ci Daga Jaxate ndeysaan boo ñu ñaaxar sël bu ndaw a ngi noonu ndeysaan borom Daga Jaxate waaw
la ndeysaan borom xalambaas ndeysaan ate Sëlum Ndaw ndeysaan waaw Ibou Ngom Italie aca tout droit gars yi waaw l'entrée des lutteurs ndeysaan kooku Boy Diouf Niakhar waaw Mohamed Sène Géej Xaalis waaw Géej Xaalis a ngi noonu borom daga silati waaw Boy Diouf Niakhar Cukuku Sana la Bilori Sana Diouf Bilori waaw ata tout droit l'entrée de sant Yàlla Ngéñan waaw Omar bu Ngéñan a ngi doon sant Yàlla borom Ngéñan waaw mooy samp nga jën fi ci Daga Jaxate waaw sant Yàlla Ngéñan mooy dugg si noonu sama gaay fi ci Daga Jaxate 7 janvier 2024 waaw moom ca Senghor ndeysaan ñeent xible yow waaw sant Yàlla aca Itel Mobile Farabougou waaw ndeysaan Daga Jaxate Farabougou à quelques kilomètres ndeysaan sore wuñu Itel Mobile a ngi noonu waaw ren poids lourd la fixé de boobu Itel Mobile waaw waru njëra Sall baa ngi noonu Sall Ngari production Itel Mobile ndeysaan la faserie de Farabougou waaw aca Modou Lo Mbiteyeen ndeysaan borom Saalum a ngi noonu borom Passy waaw borom Jejeng ndeysaan Modou Lo Mbiteyeen ko ni borom Saalum kooku dictionnaire la ndeysaan Mohamed Sène Géej Xaalis Gan Diofane 2 tout droit sama gaay l'entrée de Gouy Gui Ndiaye Gouy Gui Gagnick borom Gagnick a ngi noonu borom Gagnick ak Ngolum ànd ak doomu ndeyam Bas ndeysaan si kambay bu mag bi waaw Gouy Gui ndeysaan borom Gagnick borom département de Guinguinéo sax laay wax moom Gouy Gui Ndiaye waaw moom ca débat Gouy Gui Aziz Faye sa mbër baa ngi noonu ndeysaan Gouy Gui Ndiaye waaw la fierté de toute une communauté colonel Ndong Dan waaw sa mbër baa ngi noonu ndeysaan moom Gouy Gui waaw
aca kooku mooy Bas waaw mooy Sika Mbay bi